noo ngi sant yàlla mi nga xam ne toppikati yàlla yi ci kaw suuf moom moo leen di dëppale ak lépp loo xam ne mën naa sabab ay ngërëmam yàlla ñu yàlla boole ca ñooña mooy buur bi nga xam ne gaa yi yàlla yi nga xam ne daf leen a gindi mooy xiirtal seeni cër ci ñuy jëf lu baax tey sax ci lépp loo xam ne suñ borom daf koy sopp te daf koy gërëm julli ak sëlmal yàlla nekk ci sayyiduna muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi moom mi nga xam ne mooy aji ubbi buntu wéetal yàlla mooy aji ubbi ji buntu tuub mooy aji ubbi ji buntu njëggal moom mi nga xam ne moo mottali mbooleem yàlla yónni ci kaw suuf moom ak i ñooñam ak i saxaabaam yàlla na yàlla saxal ak julli ak sëlmal ci ñoom mbokk yi ba loolu jàllee ñu fas yéene sof sunu xutba tey ci xutba bii ñu génn te mooy fàttali jullit ñi ñu yeewu mbir mu nekk ñuy góor-góorlu di ngéejewoo xam lañu ci yàlla sant ak fam ñu ci féetaloo ak fañ ci war a yem ndax loola kat mooy solo jullit mooy waxtu wu nekk mbir mu nekk mu xam la ko ca war ak la ko ca warul lu nekk mu xam lam ci fam ca yem ñu bëgg a waxtaane benn tomb bi mooy manzilatu tuhmatu fil islaam lan mooy wàccuwaayu tuuma ci lislaam loolu lañ bëgg a jàngale waaye nag sukkandiku ko ci njàngalew suñu borom tabaraka wa taala ak njàngalem yonent yàlla muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi ndax buntu la boo xam ne yàllaa ñu ko jàngal ci alquran waaye bi mu ñu koy jàngal dafa seet ki nga xam ne moo gën ci nit ñi di xayrul waraa mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jël bind bi jàngale ñu ko ci njabootam nettali ñu ko ci alquranul karim mu des fi ba àdduna yi tukki ñuy des ak téere bi bind ba nekk fa ngir lan waxtu woo xamee ne dem nañ ba loola gaar ñu ci sunu dund ñu delluwaat ci bind boobee nga xam ne moom la ñu suñu borom jàngaloon te jàngal ñu ko ci alquranul karim yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam soxnaam suñuy wax sayyidatuna Aysa mooy nettalil boppam nee na yonent yàlla muhammad dafa baaxoo woon waxtu woo xamee ne am na tukki boo xam ne daf ci daa dem day seet kenn ci ñun ci ay soxnaam mu ànd ak moom ca tukki ba waaye nam koy defee nag ci kaw maandu te la koy teg ndax dañu dajale ba ñu toog mu jël bant wantale ko képp koo xam ne bant bi dal na ci sa kaw mu ne la yow kat tukki bi yaa ciy ànd ak ñun ngir aajoy addunaam yi nga xam ne jigéen a ko ca war a féete di ko defal nga mën di ko defal ba keroog ñuy dellu si noonu la sallallahu alayhi wa sallam daa def moo tax keroog bi nga xamee ne ñi ngi dem ci xaswatu bannu mustalaq muy ab xare boo xam ne saxaaba yi dañ caa jëmoon ànd ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi dajale njaboot ga muy soxna ya tegoo ay bant ba dal ci sayyidatina Aïcha ummul mu'minin mu ne ko yow de yaa war a ànd ak ñun ci tukki bi Aïcha nee na ba ñu demee ca xare ba wàññi ko ñuy dox ba guddi yot madinatu munawwara li ci des di ab diir te nit ñi war a dallu rasulullahi ne nañu yem fii te dallu bu ñu xëyee delluwaat ci suñu yitte heure bu ñu yeggee madina baax na nee na ñu fanaan àll ba ñu demee ba fajar jot yeete kat ba jóg noddu nit ñëpp jóg di wàcc nee na ma jóg dem di faji aajo di faji yenn ci samay aajo bi ma demee bay ñëw fekk naa nit ñi di waaj ma takkoon ab caq bi ma takkoon wadd ca yoon wa ma xool sama baat gisuma ko ma wàññi ko di ko toppiwaat dem ba fa ma jógee woon ma fekk fa caq ba ma jël ko bi ma ñëwee fekk naa nit ñi dem bàyyi ko giléem gi ma doon war nga xam ne ci ab jaagaajal la ñuy teg ci kaw giléem gi ma daa dugg ci biir ña waroon a omat giléem gi ñëw fekk jaagaajal bi tege ñu yëkkati ko jàpp ne maa ngi ci biir te du ñu yëkkati ko teg ci kaw giléem nga takk daal di laxas dem ma ñëw fekku ma fa kenn ma ne kawteef ñii de dem nañ bàyyi ma fi jël sama maanaam jàllab bi nga xam ne moom laa soloon ma lal ko tëdd ne xëy na bu ñu demee ba ca yoon wa bu ñu ma gisut danañ wàññi ko wër si ma nee na foofa la ma Safwaan ibnu Muattal fekk moom ca Bannu Mustalaqa la fanaan
bokkutoon ci ñi nga xam ne dañoo teeloon a ñibbisi ba mu ñëwee fekk ma tëdd ca àll ba mu ne ma haadihi saniatu rasulillah, xanaa kii du soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. maa xallafaki yarhamukillah, lu tax nga des ginnaaw, lu tax nit ñi dem bàyyi la. nee na ma nettali ko la xew, mu yéesal gileem gi mu waroon ne ma yéegal ma yéeg, gileem gi jóg mu jàpp ca nos ga di ommat. dawal nañ ba sonn waaye teewut nit ñi njëkk ñu Madinatu Munawwara ba ñu yeggee am ay naafiq yoo xam ne dem nañ ci rasulullah ne ko ay sa ñëwul, njub bàyyiwu ko ci àll bi. sallallahu alayhi wa sallam xelam dal di jaxasoo, njortam tàmbali di ñaaw, nit ñi taxaw di ko séentu ba yàlla dogal ñu séen ko mu ne tell nekk ci kaw gileem ga safaan ommat ko. Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul mi nga xam ne naafiq yi nekkoon Madinatu Munawwara ñëpp moo leen jiite, mu daan ne ñaar ñee de duñu ay ñu jub, li ma wéer mooy ku góor ki muccul ci ko jigéen gi. ñu daal di dem yegg ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xelam daal di tey. Aysa nee na bi ma ñëwee nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa fay bu gàtt, ma nuyu sama baay mu fay ma fay bu sew. nee na ma nekk ci kër gi ku ma waxal doo ma wuyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ma béccingal, di ma doyadil, di ma mettital, amul ci man soxla bu ma ko nuyoo du ma fay ba mu jigi ma sonn ci jëflante bi muy jëflante ak man. nee na ma ñëw ne ko law azinta lii lan taxaltu ila ummi, bu fekkoon ne day digal nga ma dem ci sama wajur ma def fa ba sa xel dellu si. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laa alayki, sama yoon nekkul ci yow. Aysa nee na ma ñëw ci kër sama wajur nekk fa ak sama naqar te yëguma ne nit ñi dañ maa tuumaal ne damaa ànd ak góor goo xam ne du sama borom kër, te nit ñëpp a koy waxtaanee ci Madinatu Munawwara. nit ñi nga xam ne soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ di weddi tuuma ji, ñi nga xam ne ay noonam lañ di saxal tuuma ji. te àdduna loolu fi baax, saa suñu tegee ci sa der ab safaan, képp kuy sab soppe dana ko weddi, waaye képp kuy sab noonu dana ko dëggal. Sayyidatuna Aysa nee na ma nekk ci sama kër way jur, benn bis laa génn di doxantu ànd ak surga bu jigéen bi nga xam ne moo nekk ci kër gi di liggéey. nee na mu di ma defal ak muñ loo ba nettali ma xissa bi te fekk na man yëguma ko. nee na ca laa wàññi koo ñëw ci sama yaay ne ko kon ndeke man waa dëkk bi dañ maa tuumaal te nettali waxuma ne ma dañ maa tuumaal, kon man li ma fi nekk lépp nekke dañoo teg tuuma sama kaw, kon li tax may nuyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ma bécc ngel ak di ma doyadil, kon ndeke loolu la woon. Aysa nee na ca laa commencé jooy, am naa ñeent fukki fan yoo xam ne du ma lekk du ma naan ndax dëkk ay jooy. nee na jooy naa dem ba hatta danantu anal bukaa sayasdahu kabidi, dem naa ba jot ne sama jooy yi dana xotti sama resu. sallallahu alayhi wa sallam jaaxle ndax nit la ci boo xamee ne yàlla génnewu ko ci lim nekk, muy woon nit ñi di leen laaj. ñenn ñi bu leen laajee ne leen waaw li ñu tuumaal sama waa kër yi ndax dëgg la wala déet, noonu yee ne dëgg la de. soppe yi ne ñun nit ñi xamuñ ci ñoom lu baax. sallallahu alayhi wa sallam woote ca jàkka ji nit ñi ñëw, mu yéeg ca kaw minbar ba ne ayyuhan naas maa baalu rijaalin yu'thuuna nii fi ahli, lan mooy mbirum gaa ñii nga xam ne ñi ngi may lor ci sama njaboot. wa yaquluuna alayhim xayral xaq, ndax lii ñuy wax ci sama njaboot yi jàpp naa ne du dëgg, ndax maa alimtu minhum ila xayra, xawma ci ñoom lu baax. Safwan ibnu Muattal mii nga xam ne moom lañ tuumaal ci sama soxna ne dañoo ànd, maa alimtu minhu ila xayra, xawma ci moom lu baax. ndax Safwaan maa yadxulu baytan min buyuutihi illa wa huwa ma'i, musuma koo gis mu dugg ci sama kër loolu ne man daan na dugg ci kër gi, kon loolu naka la mën a nekk. sallallahu alayhi wa sallam sax ca jaaxle kooku ba suñ borom nam ma dabaatal mbiram ci la yónni Jibril alayhi salaam mu ñëw ne ko gaa ñooñu nga xam ne ñoo sos complot bi, gaa ñooñu nga xam ne ñoo sos dóor wi, inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum, ñoom as mbooloo lañ rek ci seen biir, dañoo jóg ngir yàq deru say soxna. laa tahsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum, yàq gi ñuy jéem a yàq sab der yàq sag njaboot mënuñoo yàq sab der. bul jàpp mukk ne aw ay la, yiw rek la lay jural. bal huwa xayrun lakum, ndax li kulli imri'in minhum maktasaba min al ism, kenn ku ci nekk loo jëf ëllëg yawmal qiyaama loolu rek lañ lay fay. kon ñoom tuuma ji ñu yëkkati teg ko ci sa kaw njaboot seen borom a ngi leen xaar ngir fay leen ko, waaye bu la ci dara naqari ndax lépp yiw rek la.
su ko defee nag liñ ci war a jàngate mooy li ci suñ borom jàngale, ndax dafa wax jullit ñi ne leen lawlaa is sami'tumuuhu, te loolu kat ñi ko moom mooy ñi nga xam ne dañoo dégg tuuma ji ba noppi saxal tuuma ja. mu ne leen lawlaa is sami'tumuuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayra. mu yéen bi ngeen déggee tuuma ji yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy saxal, lu teewoon ngeen jortu ci seen mbokki jullit yi li ngeen di jortu ci seen bopp. ndax ab jullit li mu war a fas ci mbokk jullitam mooy waxtu woo déggee ñu teg safaan ci deram boo xam ne xamoo ko ci woon ci moom, weddil safaan ba te saxal njub ga ak mbaax gi nga xamante ci moom démb ak bërki démb. loolu mooy melu jullit. moo tax suñ borom ne leen bi ngeen déggee ñu tuumaal seen mbokk jullit te yéen lu baax ngeen xamoon ci moom, lu teewoon lu baax la ngeen xamoon ci moom démb ak bërki démb ngeen dëggal ko te ngeen weddi tuuma ji. wa qaalu haadha ifkun mubiin, da ngeen a waroon a wax ne lii de aw duur la woo xam ne ki ko wax da koo sos waaye du dëgg, ndax ñun xaayi sa lu baax rek lañ xam ci moom. kon loolu mooy taxawaayu jullit ci waxtu woo xamee ne yëkkati nañ tuuma teg ko ci sa mbokk jullit, te tuuma jiñ teg ci sa mbokk jullit moom xamoo ko woon ci moom, yiw nga xamoon ci moom, suñu borom nee na saxalal yiw wi nga xamoon ci moom te weddi tuuma jiñ teg ci sa dara jullit. loolu mooy taxawaayu jullit. ndax ab jullit waxtu woo xamee ne dégg na tuuma ci mbokk jullitam ba noppi dëggal ko, ngëmam matul mbokk yi. ndax suñ borom moo wax ne laa yuminu, waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax, ahadukum laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li aqil muslim maa yuhibbu li nafsihi min al xayr. amul kenn ci yéen koo xam ne dana gëm yàlla lu dul ne dafa yéene mbokk jullitam li mu yéene boppam. kon waxtu woo xamee ne sa xol bi yëg nga ji ne sa mbokk jullit tolof tolof dal na ci moom, sa xol sedd ca, mbaa nga yéene ko bu boobaa sa ngëm matul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko nettali. moo tax nag suñ borom ne leen bu ngeen déggatee ñu yëkkati tuuma teg ko ci seen mbokk jullit te lu baax ngeen xamoon ci moom, weddi leen tuuma ca te saxal lu baax la ngeen xamoon ci moom. noonu la ab jullit war a taxawee ci mbokk jullit a bokki. bi ci des mooy lawlaa is sami'tumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haadha. bi ñu ñëwee laaj leen ne leen waaw diw safaan bi ñu ko waxal lu ngeen xam ci moom, da ngeen a waroon noo xam ne maa yakunu lana an natakallama bi haadha. wax ju ñaawee nii de ñun duñ ko yëkkati di ko teg ci suñu deru mbokk jullit. subhaanak maara deytaali lu mel nii duñ ko yëkkati mukk di ko wax ci suñu mbokk jullit. haadha buhtaanun azim, lii daal aw dur wu rëy la mbokk yi. loola mooy waru garu jullit ci mbokk jullitam. su ko defee ñaari baat yi muy tëje lu mat a déglu la te mat a bàyyi xel. bi ci njëkk mooy nit ñi sawar nañ lool ci tasaari ñaawteef. jamono ji ñu toll site internet yi, télévision yi amatuñ benn métier, amatuñ benn yitte, amatuñ benn soxla lu may waxtaane ci xew-xew boo xam ne xew na ci jamono, ci jëmm joo xam ne yëkkati na tuuma teg ci mbokkum jullitam. ñii di seede lu baax, ñii di wax di seede ab safaan. ñu bàyyi xel la képp koo xam ne lii wax jii may wax nag waxi suñu borom tabaraka wa taala lay nattali. ma sàmba taxul may wax, ma demba taxul may wax. suñu borom nee na képp koo xam ne dégg nga tuuma ci sa mbokkum jullit ba noppi dëggal tuuma ja ci sa xol, am nga bàkkaar bu rëy boo xam ne mën na laa tàbbal sawara. képp koo xam ne dégg nga tuuma ci sa mbokkum jullit ba noppi dëggal tuuma ja ci sa làmmiñ, war nañ laa dóor juróom-ñett fukki yar yoo xam ne dañ koy wàccee bàkkaar ba, bàkkaaru dëggal lu ñaaw la. bu fekkee ne defuñu la ko fii ci àdduna it boo liggéey boo dajeek sa borom danañ la ko def ci pénc bi suñu borom. loolu nag lu mat a bàyyi xel la. inna alladina yuhibbuna an tashia al faahisatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunia wal axira. am na nit ñoo xam ne benn yitte lañu am ci kaw suuf, mooy fu ñu fekk lu ñaaw balaa seena dal lu summi ko lu ñaaw la dafa tasaaroo. fi mu ne boo waxee kàddu gu ñaaw balaa ngoon a jot kàddu gu ñaaw googee dana wër àdduna ñëpp jot. waaye boo waxee lu rafet nag képp ku ko dégg ci sa bopp nga ko yemal, waaye safaan moom ku ko dégg da ngay fexe mu tasaaroo ba képp ku ci jot. ñu bàyyi xel ne suñ borom nee na képp koo xam ne gis nga lu ñaaw mbaa nga dégg ko ba noppi lu ñaaw loolee nga jël ka tasaare ko ba keneen ku dul yow jot, nee na da nga am mbugal fii ci àdduna te ëllëg yomal xam danañ la mbugal. loolu nag lu mat a bàyyi xel la.
bi ci des mooy suñu borom dañoo war a dellu si ci ay atteem di ci attewu ndax toll nañ ci jamono joo xam ne mbooloo ngi nii tey ñoo xam ne caabi féete na leen ginnaaw te tuuma yu mel nii moo leen fa dugal. mbooloo ngi nii tey jii ñoo xam ne seenu dund yàqu na te tuuma yu mel nii moo leen ci dugal. suñ borom dafa bëgg saa soo xamee ne nit yëkkati na tuuma teg ko ci boroomu jaamam ñu topp tuuma ji ba xam ne tuuma ji du dëgg jëmm joojee def loola nañ ko teg ci pénc adduna sépp taxaw ñu tiim ko dóor ko juróom-ñetti fukki yar moo keneen ko déggoon tuuma ji te dëggal ko su ko defee moom loola dana ko yar bu ëllëgee keneen koo xam ne fekke war nga loola it doo yëkkati tuuma di ko teg sa moroomu gor waaye bu fekkee ne kum neex yëkkati tuuma teg ci kaw deru nit ñu topp tuuma ji du dëgg ñu bàyyi la nga dem ki nga tuumaa leen des ak deram bu yàqu te léeg-léeg nit dana yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci deru as gor kàddu googee nekk ci deram sax ca giiru dund ñu di ko xoole ak di ko jàpp te yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na képp koo xam ne yàq nga àdduna dana yàq sa àllaaxira maanaam képp koo xam ne teg nga ci deram lu ñaaw ba àddunaam yàqu ci image am yàqu ñu di ko xoole nee na kooka yàq na sa àdduna ndax sa àllaaxira ndax li muy yàq sa àllaaxira mooy ëllëg yawmal qiyaam da nga teew mu teew ci kanam yàlla la nga jaam woon yàlla lépp suñ borom jël ko fayee ko ndax moom yaa yàqoon àddunaam yow mu jël la tënk la yóbbu la sawar loolu nag mbokk yi lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la su ko defee li ciy sunu waru gar mooy sax ci jaamu yàlla te coow lii lépp ñu génn ci te kenn ku ci nekk nga nekk ci li nga war a nekk tuuma jum mën a doon ñaari nit dong ñoo ko mën a saxal ñoo ko mën a weddi mooy ki yëkkati tuuma ji teg ci deru nit kooku moom wóor na ko ne li mu wax dëggal wala dëgg ki ñu tuumaal it wóor na ko ndax li ñu ko tuumaal dëggal wala dëgg bu fekkee ne am na kenn ku leen ñetteel yàlla tabaaraka wa taala la moom mi nga xam ne moo dañ ko bu fekkee ne nag nit ñi ñett ñooñu doonuñ ci kenn li leen war mooy maandu te jaamu ji yàlla te nekk ci siraatal mustaqim te kenn ku ci nekk nga rafet jot ci sa mbokkum jullit lii daal moo ci waru garu jullit bu mu mën a doon te kàddu yi ñu di ko rafetal te adduna sii ñu xam ne yemut fii kenn ku ci nekk boo fi génnee da ngay dund gën a dund goo xam ne xayaatul barsaq yi lañ ko tudde te dund googee boo ci duggee mbooleem li nga doon def ci adduna lépp suñ borom dana ko régler foofee ci sa biir bàmmeel